dafa am waa Akhlou Brick benn wax bu ñu ma wax en l'occurrence Dayza ak Ara waaye yow ñoom ñaar kan nga ci préféré xeexal sax ñoom ñaar maanaam classante bi kan nga ci préféré Ara wala Dayza. Dayza day rap. kan. Dayza moom day rap. non mais nañu waxante yàlla rek Dayza bu yaboo kaa moo ko benn affaire bu yaboo moom tamit mu jug si carrière am de gis nga Ara bu ma ko dugalee si classe daaw ba léegi mi ngi fi bàyyi Dayza de. yaa ngi féewale ñaar ñoo xam ne xajoo seen diggante waxuma la loolu. kan nga ci soxla laaw yaa ngi jaxase ñoo xam ne xajoo seen diggante. non yaa ngi jaxase ñoo xam ne xajoo seen diggante déglu ma laa la. affaire saytaan da ngay bëgg a jaxase ñaari groupe ñaari nit. man su ma doon am lu ma gën a dëgg ñoom ñaar dañuy génn mais bu ñu ko defee dañ naan non dañoo sotoo parce que baaba kenn la ñoom ñaar lañ mais comme que Ara ñam na moom li mu war a ñam ba pare dans Akhlou Brick mais Dayza na génn sinon bu yàggee nii dina nekk figurant mooy ñoo ñuy jël di leen woo di leen fay ci clip bi. Dayza moom ngay wax dafa am benn proposition bu mu def. waaw non déglu ma. Dayza moom ngay wax dafa am benn proposition bu mu def nee na dafa am benn gars bu tudd Eric Favre daf leen proposer le 2 décembre benn événement bu muy organiser MMA pour ngeen war fa jouer moom nee na soo nangoo ma wax la soo nangoo ngeen def ko bu ngeen soppali ko Boubacar c'est-à-dire octogone ngeen xeex quoi mu duma la yow est-ce que nangu nga xeex maanaam teg micro sol ay gants xeex quoi yow est-ce que nangu nga loolu. dama nday wax si ñii quoi barki yàlla. dama soxla wax si bul saaga waay. non. non bu ma nday bu ay nday si sama non. dama foog ne dama nday wax si ñii nga ko. dama ne dama nday wax si ñii. bii nga doon classe ak Ara di saaga ba yaayam naan noo kii du dafay saaga yow looy saaga di classe ngay saaga. What the hell? What are you laughing, nigga? Non, gis nga Ara barki Serigne Touba Mbacke li nekk si live nii moo tax mënu maa wax lu bëri parce que en fait j'ai un peu disons voilà quoi j'ai du respect sax pour nit ñi mais demal nga déglu son mooy son bi ma leen yenee effet secondaire mooy son bi ci topp xaw ma effet mer la tuddoon xaw ma effet cornflex mais demal nga déglu sound boobu noonu xam nga ñoom man dama leen di def loolu luñ bëggul à chaque fois te par force dañ koy def par force. ok soo demee seen première sortie dañ ñëw ne wey ñun duñu clashante ak artiste buy saaga mooy jën jamono ñoom ak riif mooy jamono boobu noonu ñu ngi koy saaga bu affaire amee ay saaga rek dañuy bàyyi quoi ñu génne seen effet boobu ma teg leen effet secondaire wax si lu ma neex te dañuy génn par force parce que man géeb laa xam après bu ñu génnee boo demee wax na ma lu ko neexa man wax na ma lu neex sama yaay ba ñu saaga non sa yaay moom xam naa ne am na fitu ma ne ko kaay nga classanteeg yaayu Ara mu nag sa yaay am na fit boobu mais bul wax on laisse les darons de côté on les met à l'abri mais nga revenons dans le thème waroo woon saaga si c'est-à-dire en fait ci classe aussi man am na yu ma dul def ci am na yu ma dul dugg am na yu ma dul wax comprendre nga c'est-à-dire mine de rien ñun ñoo bokk si même communauté bi nekk di évoluer tu vois mais lépp loo xamante ni man leer na ma ni mën na neexal sama man li may def waxuma ñoom li ñuy def mais man li may def lépp lu ko mën a neexal dama koy def et je te dis encore une fois j'ai un public boo xamante ni dafa am lu ñu xam ci man am lu ñu bëgg si man am lu ñu tàmm si man su may def sound dafa lu ma ko Akhlou Brick dafa lu ma ko Mbour dafa lu ma ko Géejawaay mais dama koy defal public Ngaaka Blinde bi nga xamante ni ñu ngi fépp ci àdduna bi bëgg Ngaaka bëgg li muy def donc man li may def kenn du ma ko en fait kenn du ma conditionné après genre s'il vient dire way xam nga ay mooy jaxase la ak sénégalais ya way genre xam nga Ngaaka ñun duñu saaga Ngaaka saaga na parce que loolu bokk na si lu njëkk indi suñu problème mooy ñii di rap di saaga et je disais tout le temps que rap musique mbedd la et mbedd am na lépp a ngi si mbedd mi lépp a ngi si mbedd mi ñi jël choix wu
ne ñoom ci biir rap bi ay imam lañ wala ay xam luñ koy waxee ay prêtre lañ seen choix la ñi jël choix wu ne ñoom dañu nekk ci rap bi ba pare dañuy garder la casquette de la rue seen choix la ku si nekk choix bi nga jël man dama la koy respecter mais du benn artiste laay séqal game mu may wax man nan laay defee. ok après non let me know même rek si benn affaire parce que loolu jaxase la ak nit ñi la parce que dégg naa ko mu ne waaye booy bi fi mu naan génnee néegu góor dugg sa néegu maam dugg sa néegu yaay man ak sama yaay seedaan koo xam nga ma naan booy bi dafa koo mais lan en fait tout est codé man moi je même su ma demee bay saaga sax kay moo la de même su ma duggee ci son ba war a ñaan day neex nit ñi koy déglu leen neex xam nga so te du ma ko jël di ko jëmale fenn damay fexe def ko ba nga xamante ni du ma dépassé kenn parce que game bi man la ak loolu man la ak ñoom jël mu jox sama maay naan way clash bi neex na non saaga su ma dugaatee tey studio mu naxaar lu nekk